asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo bi mujj ci semaine bi ñu ne li ciy gën a fës nag doon seddaay bi nga xam ne ñi ngi tàmbalee di ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi tey ci guddi nag température yi dana wàccaat bu baax buñ ko méngalee ak fan yi weesu waaye tamit diggu bëccëg gi dana tàng lool rawatina ci biir dëkk bi ñu jàll ci leeral xibaar yooyu le ci gis suñu animation satellite asamaan soo xam ne dana leer ci gox yu bëri ci réew mi diggu bëccëg bi sax jant bi moo fi gën a fës bu ñu xoolee guddi tey yi la jëm nag ba ëllëg ci suba asamaan su leer lee doon rawatina diggante Diourbel Kaffrine jëm boori Linguère ak Matam dina am tuuti niir nag yu doxantu ci li des ci réew mi li ci gën a fës nag ci xibaar ci guddi tey gi la mooy température yi nga xam ne dana wàcc bu baax danañ dem ci fanweeri degré fukki degré mbokk yi ak juróom-ñett jàpp juróom-ñeent diggante Fatick Mbour jëm boori Diourbel ak boori Louga waaye tamit ca Bakel jàpp Tambacounda ñaar fukki degré moo ci topp ci diggante Ziguinchor Sédhiou ak boori Kolda ñaar fukki degré ak benn ci diggante Podor Linguère jëm boori Kaffrine température yi gën a kawe nag ci guddi tey gi la ñu ngi koy séntu ca Ndakaaru muy boori sow ñaar fukki degré ak ñett waaye tamit ca penku boori Kédougou muy ñaar fukki degré ak ñett tamit waaye ci tënk rek ci guddi tey gi la féexaay bi maanaam seddaay bi sax mën dañuy wax loolu le dana fi fës bu baax ci réew mi ëllëg mbokk yi diggu bëccëg gi dana tàng nag tàng lool rawatina nag ci diggu dëkk bi jëm ba boori penku fanweeri degré ak juróom-ñaar jëm ba fanweeri degré ak juróom-ñeent diggante Diourbel Fatick Kaolack waaye tamit ca Podor jàpp boori Matam ak Bakel ñeent fukki degré jàpp ñeent fukki degré ak benn diggante Kaffrine jàpp Tambacounda waaye fanweeri degré ak ñett ba juróom benn ca Casamance jàpp Kédougou température bi gën a néew mbokk yi ñi ngi wëy di ko nemmeeku ca Ndakaaru fanweeri degré ak benn muy daanaka tàng boo xam ne du tàng noonu waaye tamit du taxut a sedd noonu ca Ndakaaru mbokk yi ci tënk rek ñi ngi fan yi weesu ba ci guddi tey gi sax ñi ngi wéy di nemmeeku seddaay ci gox yu bëri ci réew mi guddi gi température yi dana wàcc bu baax waaye diggu bëccëg bi nag li ci gën a fës mooy tàngaay asamaan si dana leer jant bi moo fi gën a fës température yi dana dem ba ci ñeent fukki degré ak lu teg diggante Kaffrine ak Tamba loolee nag moo fi gën a fës ci weekend bi ñu ne diggante gaaw gi ak dibéer jox leen dig daje mbokk yi ba altine ci leen xibaaru météo jërë ngeen jëf